fekk tey mi ma fekk ci mbedd mi moo tax mu naa ma xanaa démb mu yónnee message ci beneen numéro ne ma xanaa 24 bi da laa touché encore yaa ngi dégg audio boobu ma yónnee waaye mu ne ma yow gisagoo dara sax audio yooyu yëpp n'est-ce pas yónnee naa la ko voilà parce que xam naa ne man dëgg moomu fi indi amaatul leneen loo xam ne lu ñàkk fayda moom fi indi moo taxoon ma ne léegi naa yëg wax ko fekkee mën nañ maa jàppale ñu taxaw ma te yàlla rek tax voilà tonton. d'accord donc sénégalais yi ñoo ko déggandoo cas bi doy na waar c'est compliqué papa bu dem ba am doom bi nekk góor àdduna dox tey mu négliger yaayu xale bu góor bi ñëwaat tamit négliger doomam bu góor dem takk beneen xale bu jigéen boobu di toroxal doom bu mu jurul bari na Sénégal nag mais ñu bari duñu mën a génn wax ndax souvent dañuy am kersa comme nuñ leen di koy waxee yow doomu biiral nga wala yow xamuñu sa yaay mais nag nit ki bu toogee ba commencé di torox di sonn am na lu ñu naan ku bëgg a dee faw nga wékku moo tax fu mu ne ni dafa sës moo tax sax mu ñëw ci pénc bi parce que yaakaar naa ne bu amoon lu ko gënal du nekk magum jëmm tey nekk si jafe-jafe di andi boppam si pénc bi waaye amul choix te wax dëgg fa yàlla tànkam bi yónnee na ma ko newi na lu newil tànk bi nag man xaw ma est-ce que dem na hôpital ba ñu wax ko lan la wala dem seeti maamani ba ñu wax ko lan la je sais pas mais tàntam bi tamit ku soxor la ku bon la parce que démb rek moo si mujj mu ngi naan tànt bi mu ngi koy yónnee message mel ni ku koy kookali te woykat ba waxoon ne xale yi muñ leen ku leen jurul yërëm leen dafa mel ni tànt bi déggul woy boobu te xamul ne àdduna bu jeexagul lu ne mën na si xej tànt bi bu dee am nay doom ëllëg ci biir li arrivé kii mën na arrivé ji ay doomam wala ay sëtam donc moo tax ñuy rafetal suñuy diggante day am solo rawatina àdduna bu yàggut bii di toroxal doomu jàmbur nii kii xaw ma yaayam fu ko jant bi di tiim yàlla rek a xam mais doy na waar donc xëy na yéen ñii di sénégalais yi di ngeen bëgg participer pour wax ci seen xalaat dafa bëgg tamit pour ñu jàppale ko tey la 25 du mois weer bi sori na mais rek na xool bu joxe numéro Wave ku si am sa 100 francs wala ku si am sa fukki dërëm wala ku si am sa 1000 francs nga jaamu si sa borom def rek te yàlla tax kenn bañ a xeeb dara bul yor 100 francs ba ne xeeb naa 100 francs bi bul xeeb 1000 francs ba ne 1000 francs dafa tuuti lu waay am dimbali ko rek te yàlla tax balaa boobu it am na ñoo xamante ni bëgg nañu yëg wax ci kaa bi bu ko defee moom ci boppam am na ay mbokkam foog naa yu bëgg dugg je sais pas ñooñu seen kii xaw ma ko seeni compte yónneewu ma ko bon de toute façon ñu xool nit ñi nga xam ne bëgg nañu yëg participer wax ci seen xalaat ñu jël leen benn par benn ñu wax ci seen xalaat après on verra la puissance bismillah la puissance bari nga puissance oh là là la puissance àndaale nga biri wu bari bu dee yaa ngi ñuy déglu bu dee da nga bëgg participer ñu ngi lay déglu ok ma wàccee la puissance ñëwal Ousmane sëñ Ousmane waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah waaw maa ngi lay nuyu ñu ngi lay fay donc am na ku ma gis wax dëgg fa yàlla commencé nañ sax yónnee si sama numéro Wave bi donc mën ngeen ko def ci 77 121 30 24 77 121 30 24 luñ fi am rek ñu jéem ko teg ci loxoom jàppale ko te yàlla tax inshallah jërë ngeen jëf yéen ñi commencé yónnee comme d'habitude yéen ñi nekk Amérique ak yooyu la plupart ñi nekk Amérique ak yooyu
duñuy bëgg di envoyer seeni numéro wave si ay yeneeni inconnu moo tax bu ma commencé wax di ko tudd ci làmmiñam kenn moo ko waroon tudd mu métti ko xamal ak moom su fa yenn yi ku ànd ak sa sago du ko def parce que doom nu mu neexee ak doom nu mu nekkee nawle nga jër ko xam nga buntu taxatal ko yóbbu ko police xam nga toroxal ko muy dem ba expliquer ne day fanaan ci tefes géej xam nga loolu dafa doy waar daal ci doom parce que tamit histoire yi mel nii dafa bari ci wàllu tante yi dem ba sëyoon di dem ba sëy ak sa borom kër yàlla def ngeen tàggoo kooku sa doom boobu da nga ko war a uuf yow tante ji parce que loolu sax moo la war a gën a mën a gënal sa doom mais nga toroxal ko nii xam nga muy wër fu ne di fa fanaani dem ba tey jii sa ci mbedd penc mi mu ñëw wax ko gënalu ko bu amoon lu ko gënal dëgg-dëgg du ñëw fii xam nga kon damay wax képp ku ko mën a jàppale xam nga jàppale ko mu faju xam nga bu néew mu bëri yéen ñëpp képp ku ci mën a dugal sa loxo muy 100 francs ba jëm kaw nga jàppale ko te yàlla tax mu fajoo bu fajoo ba pare après leneen lu muy def après mu doog a xool muy def mais Kali li ngay def ni yàlla na la ci yàlla fay parce que li ngay def ni pour askan wi la quoi parce que du pour yow bu doon yow ak yow kase anyway mais danga koy def pour askan wi bu ci jugee bu ci daw dara yàlla na la yàlla fay amiin waaw jaajëf jërëjëf Mia ñëwal waaw Kali naka Moussa yaa ngi si jàmm. oui alhamdulilah bon maa ngi nuyu Aliou ndeysaan di ko masaw dama déglu lu mu wax sama yaram bi dafa daw Kaliphone parce que ñun ay jigéen lañu te def naa jigéen booy jur rek ngay dégg yenn histoire yi boo tiitul dootoo tiitati parce que man dama jaaxle daal Kali en tant que jigéen nga ne man boo jurul sax à la rigueur mais da nga jur say doom jël say doom teg leen ci kaw ngay toroxal sa doomu morom jigéen loolu Sénégal rek la am après ñu ne 99% ki sénégalais ay jullit lañ dëkk boo xam ne jullit la ñuy woote foo leen fekk dañuy këppal te dañu def lu baax Sénégal Kali Sénégal yi moo gën a bon ci lu yàlla bind surtout jigéen
ay jigéen sénégalais lan moo leen dal arrêté leen man dama xamul jigéen nan ngay jëlee doomu jàmbur non Aliou dafa raconté histoire bi dama sama rongoñ dafa tuuru te teyuma ko parce que dafa métti ak Dakar nu mu seddee kali nga am papa bu irresponsable ngay génnee sa doom bu góor ak doom nu mu nekkee nawle kali xamoo suba lan lay doon ak lu mu la mën a def ci àddina waroo ko woon génnee parce que doom nawle la ak Dakar nu mu seddee sa doom di fanaan ci biti tànkam boobu muy wax noonu kali loxo tàntam jénnu si te man bu dee man kese Kaliphone nga taf fi tante ji ñu xool ko ñu kaa ko une semaine parce que lu mu def nii du yëfu nit man dama jàpp ne papa ji teyu ko tante ji dafa liggéey papam parce que lii bàyyi bu baax du ko def ko ànd ak sagoom du def lii may ñaan aussi nit ñi nañ ko jàppale Kali mu am fu mu dëkk am fu mu mun a xëy dem di faj tànkam bi parce que comme tànk buy metti xamoo lan la il faut mu faj ko ku ci mën a jàppale na ci jàppte yàlla tax di ko ñaanal yan na ko yàlla teggil nattu bi di ñaanaat encore jigéen Sénégal ne raxas leen seen xol yi te ngeen bàyyi di toroxal doomu jàmbur ku fi toroxal doomu jàmbur di nga ko gis ci sa doom yi Kali jigéen sénégalais soxor nañ de dañoo soxor te bon merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup merci dinañ ci ñëwaat Tima ubbi sa micro Tima kii tudd compte Teams te nga def muuru bi ibaadu bi xaw ma ubbi sa micro s'il te plaît ñu tappate live bi bu leen fàtte wave bi aussi c'est le 77 121 30 24 Kalidou Sall lu waay am bul xeeb 100 francs bul xeeb 200 francs bul xeeb 1000 francs bul xeeb téeméeri dërëm weer bi sori na trop c'est vrai mais buñ ko cotiser ñun ñëpp rek lu mu dee bu fi jógee dina am lu mu fajoo incha allah parce que jommi na jaaxle na Tima tim ñu wàccee la ñëwal Diamant Noir ubbi sa micro 77 salaamaaleykum Kali maa ngi lay jaar bu baax a baax bismillah doole jaar ñi lay kontaane bu baax gis nañ sa taxawaay bu baax a baax da ngay débuté bégal nit ñi ba seen xol sedd man moom damay commentaire di wax lu nekk bu ñu paree lu ne jëndee naa ko fi sama caay maam mi sax sol naa ko fi di fecc waaye nag suñu xol sedd na en fait dama am benn conseil rek bu ma bëgg a jox Aliou mu dugal ko ci boppam Aliou tu n'as pas demandé à naître yow tu n'as pas demandé à naître ñoom ñi commettre seen adultère bu yàlla di laaj ñoom lay laaj yàlla jaare la ci nga juddu kon mérité woon nga beneen wax bu dul wax yi en général genre doom yi rek ñooy tekki te ndogalu suñu borom kenn xamul fu mu jóge lu nekk mën na dal nag te gis nga lii sëru dénk la de kër góor dugg fekk ko fa kon jarul xaste jarul jàpp sa doom tiim ko di ko wax yenn wax yi ndax yow ba ngay dem di tab sa bànneexu bakkan yóbbu waale woo sa doom bi boobu judduwul xamul sax ndax dina ñëw ci àdduna kon parents yi am na yenn wax yoo xam ne yow yaa ko liggéey nga andi ko si àdduna te yaakaar naa ne ak anam bi nga ko andee moom nga waroon gën a fonk ko doom yi nga xamante ne ni ci buum lañ juddoo ndax manque de amour maternel manque amour paternel bi nga xamante ne xale ñu ngi ko dund metti na lii dafa metti gisul yaayam yow muy baayam yow la gis nga war ko taxawu tette ko tey tantam amaana bu waxoon tey nga mën a taxaw wax day bàyyi mais première fois bi mu njëkkee wax nga ànd ak moom ci loolu tey moo waral lii di am dañ lay ñaanal yàlla yal na yàlla fëgg sa bopp yal na yàlla fëgg sa bopp lii di metti sa tànk bi yal na ko yàlla saafara te bu dee loxo moo ci nekk yal na dellu ci ñi la ko def yal na dellu ci di ko def mais bul fi mës a nekk di stressé wala ngay xalaat ay damay wër non tu n'as pas demandé à naître bul xalaat bul duggee ñun sénégalais incha allah dinañ la jàppale lépp lu ñu mën bul xeeb dara fukki dërëm 100 francs weer bi dafa sori sax waaye konoon nga xam ne sénégalais moo mën sot barke alxuraanu karim konoon nga xam ne sénégalais moo mën sot yal na la yàlla defal jàmm yal na yàlla fëgg sa bopp ci nu mu gën a gaawee Kaliphone nag kontaan naa sama caaya maam yi may génne jaan yi am naa lu ma métti Kali bu gënee pare dina gën a neex incha allah. allez merci bisous bonne soirée. D'accord, merci à toi. Bon pour tante bi photo bi mu ngi fii mais damay bañ ñu affiché ko comme tante bi dafa bon mu xëy suba ne moom moo jël photom jox ko Kaliphone mu taf ko ñu plainte ko ñu andil ko problème donc pour photo tante bi nañ ko jéggal mais moom photom moom tànkam moom bu nebi bi yónnee dama photo bi donc tànk bee ngi nii mu ngi noonu tànkam nii la mel donc tànk bee nekk noonu gis ngeen lii oom bi tànk bi dafa néew ba yàqu presque gis ngeen
donc mu ngi noonu donc yéen ñi di envoyé 500 yeeg 200 yi bëri na trop mais xeebuñu ko nag wax dëgg fa yàlla je vous comprends très bien dañoo jóge si fête macha allah numéro bi am na Orange Money aussi 77 121 30 24 77 121 30 24 ñu mën ko dimbali ji tànkam bi bu ko defee mu si mën a dem hôpital parce que gis ngeen tànk bee nekk nii néewi na ku xool tànk bi gis ngeen mën na dem sax ba ëllëg ñu dagg tànk bi donc lu si waay dugal rek jaamu si borom bi incha allah rabbi 77 121 30 24 bu ko defee incha allah après ñu jàppale ko rek te yàlla tax waaw képp koo xamante ni dugal nga si sa dërëm ak ku amoon yéen i dugal fekk sa poste dara nekku si defal ko ñaan incha allah rabbi 77 121 30 24 77 121 30 24 ñu jàppale ko rek te yàlla tax Amina bisimilah. Kale salaamaaleykum. maa ngi lay nuyu jërëjëf ci loo ne. maa ngi nii rek bàyyi na si jàmm. alhamdulilah toi. man sax tàmmuma sax nag di yéeg ay live ak yooyu mais bii moom il fallait que ma yéeg parce que man moom foogoon naa ne après histoire Fallou bi ñu bëri tante yu bëri mu dinañ changer ndax histoire Fallou bi ku ko déggoon sax foog naa ne loo bon di nga changer waat di nga toog xalaataat yàlla changer waat mais man lu ma mënta comprendre looloo tax sax nag man ma gën a yéeg mooy ni nan nga mën a ànd ak jigéen ndax tamit jigéen kuy ànd ak moom ba ngeen am si doom yàgg ngeen bu ñu waxantee dëgg rek ndax jigéen mënu la xam tey ji am ak yow doom tey ji mais nit ki nu mu mënee am ak yow doom kooku taxaw mu ne la ni sama yaay nan la tudd nga ne ko ni Kumba wala Binta ça veut dire que ni yow turu yaayam yaa ko gën a xam mais i ñaanee nga sax kooku noonu seet ji yaayam daane ko lii ak lii ndax ak nu mu munti demee yaayam la moom moo ko jur da ko waroon naa wax mu ne ko ne sa yaay kat nangam la tudd famem fii la wala lii mais def si dara en fait loolu bu na yàlla man sa li ma bëggoon naa wax yëpp fàtte naa ko damaa dem ba damaa jaxasoo sa instant bi je te jure. am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah kontaan nañu. série Fassé ba xam ñëwal. oui ma. Aliou waa. léegi am na yeneen ñaari audio yu ma la yónnee ci kaw mooy bi sama rakk papa bi di wax est-ce que dégg nga ñaari audio yooyu noonu. waaw dinaa ko teg après damay may ñuy intervenir. ok damay bañ teg audio yi nga xam ne sa waa famille la après ñu jéem la si andil problème loolu rek laay ragal. non sama audio ñaari rakk papa yi laa wax mooy ki ma ne dafa nekk Dubaï. waaw mais garaawul fu mu ne nii yow expliqué nga li ngay expliqué Sénégal lay dégg nañ mën nga jël audio jàmbur ñu teg ko fii gars yi jaar foofu dem plainte la parce que xam naa ñu ngi seetaan live yi. ok daa di ne dangaa jël seeni audio jox ko Kali dugal ko si réseaux sociaux ñoon la si problème du dëgg comme boobu ba léegi ñu ngi lay jéemal da ngay moytu waaw donc ñu continuer ba léegi débat bi série xaw ma lan ubbi sa micro série Fassé ma Chico ubbi sa micro Chico ubbi sa micro gaaw la Serigne Fall ubbi sa micro yéen ñii di dugg si live bi di nelaw c'est pas bien ku dugg def demande bu ñu la nee ubbi sa micro da ngay bës rek micro bi ubbeeku temps amul dafa am ñeneen ñu nekk suuf bëgg participer non gaawlo mu ngi noonu toog si kaw du ngeen koy gis ngeen ko gaawlo xaw ma lan mu ngi nii toog si kaw mais dafa tëj micro bu ñu la nee ubbi leen mun leen sax ubbi micro après ngeen di yàqamte def demande non amuñu jot toog fii di leen di yégal di leen di wàccee nit koo xamante ni yëg nga ok grand laay dafa wàcc ok balaa boobu ñu jaar si sunu sponsor yi tuuti Dame de Fer borom Shogun képp koo xamante ni bëgg nga liggéey ak Shogun jokkoo ak Shogun mën nga contacter Dame de Fer ñëwal. waaw Kali nuyu naa la. di wax ni wax dëgg yàlla waa ji lu ko daal métti na trop. addina ji nit ñi dañu war a yeewu te gëm yàlla te yeneen ñëpp jàmm ndax addina boo yéenelee doomu jàmbur musiba plus tard day ñëwaat sa kaw. te Sénégalais yi li ci ëpp doom joo xam ne juruloo ko lu nekk nga koy def lu nekk nga koy dajloo ci àddina nañu gëm yàlla ñu xam ne keroog yow mal xiyaam lépp loo def nit ci keroog balaa ngay dugg sa bàmmeel danga ko layoo kon boog nañu may nit ñi jàmm ñu yéene nit ñi jàmm man moom su ma wàccee incha allah sama numéro bi moo am Wave moo tax si foofu laay envoyé su ma pàccee dinaa ko envoyé dara
di wax ne rek gars yi képp koo xam ne rek bëgg nga liggéey ci Sogane bi na nga ñëw incha allah ñu dugal la ci biir Sogane bi ndax liggéey boo am importance la liggéey boo xam ne day changer sa vie la képp ku nekk ci Europe bi daal maa ngi lay woo ni la ñëwal ñu liggéey bu am importance la sa kër ngay toog di liggéey boutique en ligne la boutique en ligne bi nan la boo ma contacter incha allah dinaa la wax nan ngay def ba dugg ci liggéey bi ku nekk Europe ku ne liggéey bi am nga kii pour liggéey si parce que liggéey bu yomb la liggéey boo xam ne dafa lay gaaw may xaalis jaay ak jënd la ak dugal ay nit Sogane ni la boo ma indilee ay nit dam lay fay ni la boo jëndee 200 euros boo jaay da ngay am 400 euros nga former sa réseau ñun ñi ay ménageur lañu te jànguñu mënuñu lire man maa ngi ci 400 personnes yoo xam ne ñu ngi sama réseau te si réseau bu baax bi laa bokk képp koo xam ne Gambien nga ñëwal maa ngi lay woo ci liggéey bi ngay Sénégalais nga nekk ci biir Europe bi ñëwal nga liggéey ci liggéey bi ndax liggéey bu am importance la liggéey boo xam ne ñëpp doomu aadama yëpp ñu ngi daw si di ñëw di ci liggéey kon boog maa ngi leen di woo di leen tàllal loxo ñëw leen ñu liggéey képp koo xam ne woo nga ma laaj ma lan mooy liggéey bi dinaa la expliquer liggéey bi nu muy demee dinaa la expliquer ñaata laa gagné ci liggéey bi dinaa la expliquer kañ laa dugg ci liggéey bi di la wax ne jiite naa 400 personnes jiite 400 personnes du ay caaxaan góor ñaa ngi ci di liggéey jigéen ñaa ngi ci di liggéey di wax xale bu góor bi yal na la yàlla may xolu muñ nga góorgóorlu nga takk sa fit nga jóg nga def sa bopp jàmbaar ndax àddina ji jeex na jeexul boo góorgóorloo incha allah yàlla dina ñëw sa tante jooju nga bàyyi ko ak suñu borom plus tardement billaay dañ ko gis ñu fi defoon ñëpp seen àddina wex na ñun jigéen ñi nañu changé ñu yéeneel doomu jaamur yi jàmm ku sa jëkkër takk keneen tey ka comme sa doom ci nga jur ndax doom kenn xamul ku muy jëriñ man maa ngi nii ba may ñëw Europe dama indi sama doomu jëkkër man maa ko indi sama bopp te tey su ma neexoon ma ne du ma ko indi ndax papaam ak yaayam dañu teqale ko te pourtant maa ko gàddu indaale ko tey xale bi daf ma jàppee comme ndey ju mu jur kon àddina nañu rafetal ndax doom kenn xamul ku muy jëriñ kenn xamul ku ngay jëriñ muy ku nga jur muy kuñ la jural jigéen day laal rek kenn xamul kan mooy laal li kon boog nañu rafetal suñu xol yi nañu rafet suñu xol yi surtout ma jigéen soxor bu am rek si jigéen la jógee soxor bu am si jigéen la jógee jàpp leen doom joo xam ne jur la doomu jaamur na la gën a sa doom ji nga sukk jur ndax xamuloo tey ndax doom jooju moom moo lay sauver ëllëg wala du la sauver ëllëg waaye sénégalais dañuy wujjee seen doomu jëkkër yi dindi leen loolu baaxul ci àddina baaxul man sama doomu jëkkër moo ma gënal sama doom yi ma sukk jur barke Seydina Mohamed te tey su ma neexoon sama jëkkër bu mu ne ma da ngay ñëw Europe dama koy wax indi ma man ak sama doom dama ne ko balaa may dugg sa taaw moom mooy njëkk a dugg maa ko gàddu indi ko réseaux sociaux laay wax te sama jëkkër mi ngi nii sama wet kon àddina def leen lu baax ngeen tàpp xoli képp ko def lu baax yàlla dina la ko fay si àddina koo gis muy réussir lu mu yéeneel nit waaye tànk sa xol bi ma yaa ngi koy tàngal ba mu tàng jër billahi da nga dellu ginnaaw comme taat te doo xam lan moo la delloo ginnaaw pour comme taat te kii lu mu xale dafa tooyal xol yi képp koo xam ne yow jigéen nga war nga xalaat tey lii buñ ko defee sa doom du la neex kon boog waroo ko def doomu jaamur wasalaam. D'accord, merci beaucoup. Jërëjëf dinañ ci ñëwaat. Yacine Sow Diallo ubbi sa micro. Yacine Sow Diallo bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa panel bi yëpp en tout cas avant tout c'est un plaisir de monter sur le live de Kaliphone parce que c'est la première fois que mu yéeg si live de Kaliphone. waaleykum salaam ñu ngi lay déglu. plaisir la mais damay ñëw di wax rek si affaire bi dama ko déglu dama yem ci live bi rek yem ci histoire bi mais ni xolu ñëpp tooyee la sama xol tooyee ci liggéeykaay bi laa nekk mais il faut mu participer mais damay rejoindre am na benn femme bu fi dugg léegi wax ko que ni loo tu n'as pas demandé à naître. judduwoo ci yoon ak juddu nga ci yoon xam nga Sénégal lu seen problème dañoo jàngul xamuñu dañoo réer c'est-à-dire que yow lii bu mu la culpabiliser yow sa papa moo war a culpabiliser wu man nag li ma naqadi ci wax ji mooy sa yaay nu mu tudd Fatou Diop wala xaw ma naan Kumba dafa rafetul ci dégg-dégg ça veut dire que le gars là c'est un inconscient mais
mais wérul pour man dafa wérul te Sénégal li tax man la xamuñu mooy doom bu judduwul ci yoon fi ñu ko teg moom yoonam new ci xel bi wax na ko léegi gis nga